sama taabu daan fees dell nit client yi fat war a jaay ma fii fat war a defal ma kaani gisuma kenn Sénégal ñoo ragal homme de tenue ragal ay barricade gi kenn xamul wala ñii rek taxaw ne duñu buuse sécurité man yéen laay waxal de ñeme ngeen service ne bouton waaye bu dogu jotee da ngeen xam ku leen di jox ngeen ndog def leen lu leen neex yaa yéendu noonu foofu de nga yem yow kay am génne dem nen ñëw oui Bonsoir, je veux aller à la mosquée. Non. Père, dugal si biir. Ordre la ñu jox ndigal waroo jaar fii nii dellu si biir. Mais man je besoin damay dem xadar léegi lan la mais aller et retour loolu c'est privé si nit. non ndigal la ñu jox moo tax mais waroo jaar fii nii. mais yéen kan moo leen jox ndigal. ordre la mais lan mooy ordre la. mais constitution bi moo may loi aller et venir loolu dafa nekk ci règlement constitution bi aller et venir loolu c'est les droits professionnels ci nit ku ne da nga am sa autonomie xam nga lan la man du ma nekk sax di wax ak ay boy waaw. yéen daa toog leen jël seen ñaam loi ngeen bus bee tëg leen seen làmmiñ. Fatou Waré bàyyi seytaane. maa tay. waaw mais ok ba fekkee man benn boy mën na ma tey génn mais l'essentiel moom li ngeen di def nii da ngeen ko tegul fenn. ay nit yoo xam da ngeen di jég saay di imposer seen bopp loo xam ne. kilifa nga père. da nga am njaboot kilifa. yéen a may gaañ la ilaha illallah. yéen a may gaañ bàyyi leen ko bu leen ko gaañ pare ma. yéen a may gaañ de bàyyi leen ko bu leen ko gaañ. may gaañ. kilifa nga père balaa sa yaram bi gën a xajal. yaa gis de. yow maa de yow sa xol a jeex yow fi mu toll nii aye ji moo la xañ jàpp. xam ngeen lii ñuy def nii teguñu ko fenn. kuy jaay bëgg jigéen nan day dem ci ñaareel ba pour ut lu mu lekk waaye tey du lekk bis bi nag laa doon xaar tey nag maa moomee vent lan la. dagal ma mburu defal ma si ton ak ñetti nen affaire yooyu noonu. mais heure dog dafa jot. na heure ndog jot sama yoon. yow lan moo tax nga bëgg ma am ay problème. ma ne ban problème. yow looy kontaane si lii. léegi daal wax ci pour lu ko guddal li ko gàttal comme da ngaa takk njaare utal ko ay tur yu bees takk man mosoo yokk sama tur virgule munoo si yokk point benn wax bu dus musuma ko dégg ci yow tey nag bisu douceur la. chéri boy. ah da nga xeeb chéri boy. ñaareel bi ni nga ko tuddee laa bëgg nga woowee ma ko tey ma dagal la mburu sinon tey doo ndog waxal nag ni nga koy woowee ma ko ma dagal la woo ma ko tey doo ndog barke yonent ci bi laa la waxal boo mu wooweewul noonu doo ndog. mais attends defal nànk rek. bi mais defal nànk. boo koy wax doo am déflication bi ngay am ne pare waxal naturellement. ma chérie. du ma série du ma série du ma série de série waxu meer yi yàgg yooyu nga may wax ay série. Mintu. kan mooy Mintu. mais xoolal man benn zone nag bu ma waxati Mintu de. waa léegi laa zoluwaa. bu ma waxati. billaay laa wóor na yàlla laa zoluwaa laa koy wax. du laa zoluwaa. waaye laa zoluwaa la xam nga laa zoluwaa. yow lay bëgg ay joie di joie te yow joie woo. ba tey da nga am joie ba nga ànd ak moom takk ko 2 jours ci la tegal barricade yow xam nga ne malheur la waaye du joie. mais tuuti bu dafa si kii. da leen bàyyee seen aawa yi ñu kër ba kii. xaw ma ku leen digal lii nag mais di ngeen xam on va voir ça man ngeen ko seqal yéen li ngeen def nii man du ma wax sax. defante rek fekkee dañ leen fi teg pour ngeen jox ma la joie foofu noonu waa sauce bi doy na jarul muy bari parce que sama xol neexul def si ñaari beñ. da ngay def nànk rek man sax mënuma ci def ba demal nga ndog. xel man nag yoralu ma leen seen ndogu ki leen fi teg na leen di jox ngeen ni ndogu ay affaire day wax day leer de yoralu ma si benn booy ndogu. maa leen jox ñu ndogu gannaaw waaw ok. yow dañ laa jox nga ndogu di dañ laa jox ndogu ngay wax ne yow dog jotagul masala dog jotagul. dog jotagul rusi di da koy dem léegi rusi la dogul koor wul leen foo leen dogool wax naa leen ko de ngeen di dof lu nii
waaw père mais même ça va Ibrahima siyaare. bàyyi nañ si jàmm ci jàmm. ça va ñu ziar tur bi nanati la Omar Gaal Omar Ngaal dama lay fàtte sa tur bàyyi yaa ngi ci jàmm alhamdulilah ah yéen a ngi ci wàccaay café ñi ci wàccaay café bi moom lay jënde moom koor gi yëpp seen occupation ci café gi ndax weeru koor bi moom lu ci waay def rek ah suñu borom bi daf koy ful waaw noonu an jëwrin muy café baa ngi si jàmm baax rek instant ñu ngi nekk ci wàllum ay waajal ndog yi nii xam nga waaw lu bëggoon sax boo bëggoon watalu ñu ci wàllum sukkaru café gi xam nga dañoo nekk ci waajal ndog yi yooyu noonu waaw comme de chaque année moom dama ko daan def waaw dëgg la kay ah xanaa ngeen jàppandiku ci lii rek jàppandiku leen ci lii dégg nga waaw waaw dégg nga te bañ a xeeb nit ki lu mu la jox rek bul xeeb dégg nga lii nag kii wa waaw ok te xaalisu café gi ngeen def ko ci café gi ok waaw am problème dégg nga waaw incha noonu la baax na waaw kon am problème mais grand Mbaye am na loo góorgóorlu xam ne waaw. bëggoon naa ñu waxtaan si parce que di jaay Tapha yow waroo seetaan mu ñëw si koñ bi ñu jaay doole takk gelu dev jaay ñu doole ndax ay xaalis waaw te loolu man bëgguma ñu bàyyi noonu mu seet waaw gis nga information boobu sax jotoon na ñëw ci man parce que je suis très informé léegi ni ngeen commencé combat bi moom ni ngeen ko commencé barricade boobu ngeen def ci buntu këram noonu baax na combat bi de aller de l'avant te surtout it derrière beneen wut leen beneen barricade ci gannaaw si waaw mais dara la sa xel côté boobu Tapha du évadé oui dafa bëri pexe xamoo leen ko dafa bëri pexe parce que imam waxtaan nañ man ak moom nee naa ko korité sax bu mu ko bàyyi waaw kon baax na ok baax na kon ñu jërëjëf jërëjëf ok jërëjëf mais bu leen ko fàtte dégg ngeen xaalisu café gi daf leen ko ci café gi ok jërëjëf Touré de lu ko waay def dagan